dans sen wa koñ bandro leen bind fof tafka bind ci Ousmane Sonko OK légui nak Barthélemy Diaz Monsieur le maire motax gis nga yalla nuñu yalla musse ci yéena bu bon baxul day wagné ko dina lek Ousmane Sonko momuy wax nan bu len ko tuddu amna ko ko eppone doole yoron ko pouvoir eppone doole genn fi ay genre combat door fi ay raccro moselle def fi ay fat fi ay connexion sonal nit ñi ko jog ñu pompela da ngay gis kuy ngentem sax tek basam ñu yaakaani wa keur Ousmane Sonko tax sa tan ngenteli ndagam koku mo dem ba bay fi Ousmane Sonko dem Maroc tok fa waxuma la ak Barthélemy Diaz Ousmane Sonko Barthélemy Diaz munul ko fukki deureum na bay limi def ta bay doomu jamri mi saga mom nit ñi dañ ko man mon dama ko bëggoon Bart billahi dama ko bëggoon mais bimu déme ba taxaw ba fassene xex li fi yalla tek ma xam ni ki y a des problèmes déjà commencé na ñew lolu nak mu def non saga bo mu saga lolu day jangale kani mom instant mi ci problème waaw na bay xalé na budé Sonko nak li nak mu nessay jëlé dof kan la mom Barthélemy na xam nga dof lolu dokoy indi diw bëggul li bari ñu ci jëlé dof ndax ñon tan xalé amna maire bo xam dagaji ya nga xama way bob moy dagaji ciegin maire bi da doon bañ dagaji ba faaf dof ci ah bon waaw lolu day dof lo nit ba jëlé nga Bart dina ubi lettre sax ñu yaakaar lettre bi affaire partenaire la wala affaire ki maire mu ubi fekk ñu bind ci Ousmane Sonko manam dalay mujjé pétour dalay pertubé waaw voilà mo tax jaruko Bart bañul lool bay lay li ngeen di def xalé ya kay vocal da ngay waru dal day dof